mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 15 juin à l'arène nationale deuxième journée lamp production ci saison de lutte 2024-2025 lamp ni ndaanaan ni lay bëreeloo premier combat ba grand combat ay ndaanaan dong lay doon ci bés boobu la cuuna boy di jàkkaarloo ak Ada Pikine Lébu Ndooy jàkkaarloo fa ak Caatu Lakale Njaase numéro 2 ak Modou Faye numéro 2 Séeréer jàkkaarloo fa ak Fils de Leuz Njagambër dina fa jàkkaarloo ak Talla Poste numéro 2 Mbay Dollar dina fa jàkkaarloo ak Yam Lixa doomu jàmbur dina fa jàkkaarloo ak Caatu Pikine Kona Mbay jàkkaarloo fa ak bu ñaaw bi combat spécial bi nag mooy drapeau Alaaji Lamine Gadiaga bu Pikine borom seeraas loolu nag mooy drapeau lawbe yi kan ak kan a koy bëre ñu ne nees ak Sénégal xanaa nag lambi lawbe la ak géwél waaye mbokk yi daj dëpp baa ngi noonu nag grand combat bi ndax ñaari xale yu doy waar lañu boole Fils de BM ak Jinne bu ndaw loolu nag mooy drapeau Mbay Diouf tailleur bi gën a mag ci marché HLM doomu Pire ak ginnaaw raay entrée supporter 2000 francs amateur 5000 francs loge ba 10 000 francs sponsor ya mu ne du kenn ku dul Catalina borom Tampico King Boisson Harmonia King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak Lutte TV rek cay lamp production ndéwénal bii duñu ko fàtte bu mukk ndax Fils de BM ak Jinne bu ndaw ay ndaanaan lañu moo tax arène nationale ku ma fa dëgg ne ma mas ay le 15 juin salaamaaleykum Jàmmaarloo TV ñi ngi leen di nuyu di leen ziar gars yi ñi nga am mbégte kontaan te woy leen di partager di aimer di liker saa su ne nuñ ko faral defee di leen toppal làmb ak actualité ngeen ci ànd ak seen xarit seen doomu day Ndiaga Star gars yi comme noonu rek saa su ne nuñ koy defee mais gars yi polémique bi bari na trop ñu bari nag ñu ngi ma doon woo ndax combat bi taxaw na taxawul di genre ci diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo gars yi combat bi gars yi sori nañ ci trop 95% combat Tapha Tine ak Modou Lo kon li ci des pour ñu finaliser ko bariwut combat boobu dafay taxaw incha allah ci kàttanu yàlla bu dee amul leneen lu ko yàq parce que bu ñu xoolee combat bi depuis 2015 mun naa ne ba léegi gars yi ñu ngi ko doon démarché su ko ëppul sax mais toujours bu ñu ko doon démarché nag information yi ñu doon am mooy ci côté Modou Lo la doon yàqoo mbër nag am na droit def choix am ci saison bi am na droit xool nan lay def ba mën a def plan de carrière am mais combat boobu demande sociale la Tapha Tine ak Modou Lo demande sociale la xanaa xamoo Modou Lo su bëreewul ak Tapha Tine rek bool yëpp dañuy àndandoo dafa ragal Tapha Tine bool yi ñëppay àndandoo ne Modou Lo dafa ragal Tapha Tine te su boobaa tamit kenn du ko dindi parce que bu ñu xoolee roi des arènes yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon moo xam muy Yékini moo xam muy Tyson moo xam muy Balla Gaye adversaires yi sa si ñoom adversaire potentiel yi dañoo bëre ak ñoom moo xam ñu daan leen moo xam ñu daanu ak lu mën a xew dañuy bëre parce que dafa am làmb yoo xamante ni bu fekkee amateurs yi ñoo koy réclamer demande sociale force lay doon ci diggante Tapha Tine ak Modou Lo dégg naa ci benn vidéo gars yi naan non Tapha Tine dafa war a neexal Modou Lo pour bëreeg moom Tapha Tine amul droit neexal Modou Lo ci dara parce que ñoo bokk adversaire yoo xamante dañ leen a daanandoo ñii daan kee ñii daan kële ñoom ñaar ñëpp Balla Gaye 2 moo leen daan Bombardier moo daan Modou Lo Tapha Tine daan ko ñaari yoon Ama Baldé Modou Lo da ko daan mu ñëw daan Tapha Tine ñoom ñaar ñëpp daan Boy Niang numéro 2 ñoom ñaar ñëpp daan Eumeu Sène Lac de Guiers 2 daan kii Modou Lo gagné ko par point kon il faut ñu xam ni combat boobu làmb dafa am ñor tab bi ak gësam Tapha Tine Modou Lo ñor tab bi la kenn gësamu ko avant Balla Gaye avant Tapha Tine di bëreeg Balla Gaye mook Modou Lo woon avant Tapha Tine di bëreeg Eumeu Sène mook Modou Lo la woon avant Modou Lo di bëreeg Ama Baldé mook Tapha Tine la woon avant Modou Lo di bëreeg Boy Niang mook Tapha Tine la woon avant Modou Lo di bëreeg Siteu mook Tapha Tine la woon kon tey fi Modou Lo toll nii ci làmb man bu doon maay moom bu dee damay gëmm sax jël Tapha Tine dama koy def parce que tey su bëree ba bàyyi bëree te bëreewul ak Tapha Tine roi des arènes am du safe ni mu war a safee Modou Lo bu bëree ba bàyyi bëree te bëreewul ak Tapha Tine bool yi duñ ko nangul roi des arènes am bu fekkee amul lenn lu muy peur ci Tapha Tine ragalu ko ci dara jàpp na ni mën na ci moom dara non Modou da ngaa war a jël combat boobu sa diggante ak Tapha Tine parce que combat jànk la soo déggee ñu ne combat jànk mooy ñaar ñoo xam ne musuñoo bëre loolu moom mooy combat jànk combat bi buñ xoolee tey waa jàmbaar ñoo koy dox mooy li ma waxoon samay vidéo rek li des ci carrière Modou Lo jàmbaar production moom moo taxaw pour tëgg ko
pour beneen promoteur tëgg ko man dina ma bett man Ndiaga Star parce que tamit ci lobby boobu la Modou Lo bokk dañ koy nangu c'est normal ndax promoteur bi fa la dëkk promoteur bu ne am na dëkk waaye mbër bu ne am na foo dëkk dafay mel ne Alburax ak Balla Gaye numéro 2 rek kon combat boobu saa boo déggee yéex na am nay jafe-jafe rek ci côté Modou Lo lay doon parce que moom mi nga xamante ni mooy roi des arènes moom Modou Lo saa yu bëggee bërik Tapha Tine moment bi day bërik moom mës naa dégg Modou Lo def benn vidéo mu ne musul dégg promoteur bu ko démarrer sa digganteem ak Tapha Tine mais moom Modou Lo promoteur la na démarrer sa digganteem ak Tapha Tine combat bi sotti parce que digganteem ak Ama Baldé waa jàmbaar tëgguñu ko je sais Gaston production kii moo ko tëgg Luc Nicolas mook Boy Niang Gaston production moo ko tëgg mais mook Siteu ñoom ñoo démarrer combat bi pour bëreeg Siteu te boobu Siteu ci défaite la jóge digganteem ak Lac de Guiers jóge ci défaite jóge ci victoire du prétexte Modou Lo bi mu jël roi des arènes ci digganteem ak Eumeu Sène ci défaite la jóge Modou Lo premier combat royal am digganteem nga Bombardier da koo échec kon amul fenn fu ñu mën a teg ne Modou Lo mën na faa sukkandiku ne du bëreeg Tapha Tine su boobaa buñ ko considéré ragal moom moo ko teg boppam Tapha Tine njëkk na am combat ak Balla Gaye muy combat royal mu ñàkk ko tey bu fekkee làmb dalaa boolewaat ak Modou Lo dalaa booleeg Modou Lo dimanche ngeen war a bëree combat boo warul ñàkk la sa carrière Tapha Tine Tapha Tine lépp lu mbër di def ci làmb yaa ngi koy def réglage yi ndaw yi yàq sa combat loolu da nga ko war a régler avant ngay dugg ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo te Modou Lo ñu ngi koy pousse boobu ba léegi pour mook Tapha Tine lim ma sa wax mooy aw ma leen lu may ragal ci Tapha Tine ndax bëri na ak Bombardier bëri ak Balla Gaye gërëb Gris Bordeaux te ñooñu ay géant lañ ay champion lañ kon Tapha Tine na nga jug waaj yàq say mbokk te xam ni Modou Lo moment bi ñuy dox sa combat ak yow ñu naan bëggul bëri ak yow mi ngi ci yow de mi ngi ci yow man Ndiaga Star maay wax ak yow làmb naxante la kon combat boobu nañ am yaakaar ni léegi incha allah dina taxaw parce que 95% yi taxaw na diggante Modou Lo ak Tapha Tine te waa jàmbaar production ñoom ñoo ci nekk dëgg du rombi nopp te combat boobu kenn du ko taxawal ñu ne du làmb gladiateur la làmb choc la làmb royal la ñu xool ndax bool dinañ nekk roi des arènes wala ñu xool ndax Modou Lo ñi mu doon noggatu ak Tapha Tine benn la wala du benn naa leen jox tamit gars yi benn information diggante Siteu ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug bis buñ bëree bu mu leen bett donte Siteu mi ngi ci contrat ak Balla Gaye Reug Reug mi ngi ci contrat ak Boy Niang numéro 2 mais Siteu ak Balla Gaye Caaroy Lamsaare buñ bëree bu mu leen bett 90 millions Reug Reug mënu koo may Siteu de 90 millions Siteu mënu koo may ki nga xamante ni mooy Reug Reug kon lan moo tax ku nekk mën ko am ci sa morom mooy ñu bëre làmb bëre la parce que kaf la ak fo agréé mbër nit boo leen bokkul gox dëgg bokkoo leen igiri war ngeen a mën a bëre seen biir teewul ngeen séq jàmm parce que liggéey la te yéen ay mayante xaalis kon loolu da ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu bis bu taxawee bu mu leen bett ñetti contrat dafa xew ñaari contrat dafa xew te loolu combat la boo xam ne bis bu taxawoon tamit amateur yëpp dañuy d'accord bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi te loolu yaakaar naa ni làmb moom moo ci gagné mais bu fekkee dañoo jël tanoor yi si baree bari ñii nekk ay xarit ñii duñ bëri seen biir dafay ray li nga xamante ni mooy làmb boo xoolee Balla Gaye du bëri la Ama Baldé te pourtant waroon nañ mën a bëre boo xoolee Lac de Guiers du bëri ak Ama Baldé te pourtant waroon nañ mën a bëre donte nag ku ci nekk am nga loo xam ne dina la booleeg nit ki loolu vie privée nit ki lay doon du ma ci dugg mais pour làmb gagné dëgg il faut nga mel ni ku mel ni Tapha Tine est-ce que xam nga ni Tapha Tine taxawoon na fi bëgg a bëre Gris Bordeaux te ba fii may wax ak yow nii bis bu leen làmb boole woon ñoom ñaar dañuy bëre donte sorewuñ Medina beeg yooyu mais il faut ñu sóoraale amateurs yi combat yi ñuy bëgg mbëri bañ ko yàq nii la demee ak Ndiaga Star xaar leen incha allah dinañ leen toppal combat Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu ci Jàmmaarloo TV woy leen di abonné di partager jërë ngeen jëf. lamb
mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 15 juin à l'arène nationale deuxième journée lamp production ci saison de lutte 2024-2025 lamp ni ndaanaan ni lay bëreeloo premier combat ba grand combat ay ndaanaan dong lay doon ci bés boobu la cuuna boy di jàkkaarloo ak aada Pikine Lébu Ndooy jàkkaarloo fa ak caatu lakkale Njaase numéro 2 ak Modou Faye numéro 2 séeréer jàkkaarloo fa ak fils de Leuz njagambër dina fa jàkkaarloo ak taala poste numéro 2 mbay dollar dina fa jàkkaarloo ak yam li xaa doomu jàmbur dina fa jàkkaarloo ak caatu Pikine Kona Mbay jàkkaarloo fa ak bu ñaaw bi combat spécial bi nag mooy drapeau Alaaji Lamine Gadiaga bu Pikine borom seeraas loolu nag mooy drapeau lawbe yi kan ak kan a koy bëre ñu ne nees ak Sénégal xanaa nag lambi lawbe la ak géwél waaye mbokk yi daj dëpp baa ngi noonu nag grand combat bi ndax ñaari xale yu doy waar lañu boole fils de BM ak jinne bu ndaw loolu nag mooy drapeau Mbay Diouf tailleur bi gën a mag ci marché HLM doomu Pire ak ginnaaw raay entrée supporter 2000 francs amateur 5000 francs loge ba 10 000 francs sponsor ya mu ne du kenn ku dul Catalina borom Tampico King Boisson Harmonia King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak Lutte TV rek cay lamp production ndéwénal bii duñu ko fàtte bu mukk ndax fils de BM ak jinne bu ndaw ay ndaanaan lañu moo tax arène nationale ku ma fa dëgg ne ma mas ay le 15 juin